asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Abdou Samad Mbacke ñu ngi ziar bu baax a baax. ah tabaarakallaa dégg nañ sa waxtaan rek sëñ Mountakha xool yi tooy na yëngal nga ko te loolu nga wax rek wallaahi mooy dëgg sëñ Mountakha moom ku baax la ku yàlla baaxal ndax moom wax dëgg yàlla mag ñëpp gën a woyof ñëpp boole ci di leen nemm ko te ko dem gis sa bopp mu suturaal la sagal la vraiment nag lii lañ soxla ci kilifa bu ku feebar mu seet la ku wopp mu seet la ku faatu mu taxawu la ju léegi ñëw ci ju léegi vraiment lii nag la ñuy soxla ci kilifa di nit koo xam ne sàmm ba noppi fonk dina lool di julli ji juma di déglu xasida mbokk mu dem gis sa bopp yàlla lañu soxla ci kilifa te am na ko kon nag yàlla na ko fi yàggal yàlla na fi yàggal lool te wéral di sunu sag di yor pusay ñëw naka waajur mu tedd ba daan defee ndax loolu nga wax rek ci way woo rek dajale sëñ Tuubaa mbooloo ma mu sëñ Tuubaa doon ñaan vraiment firndeel na ko wér a wér kon nag yàlla na fi yàgg lool mu topp ci gannaawam yàgg fi lool mu mot ay naalam ak naar yi sëñ Tuubaa itam ñu ngi lay sant bu baax jotal gi nga xam ne jotal nga ko taalib yi ak sant gi nga ko sant ci santal taalib yëpp vraiment ko baax nga ndax looy wax lépp da nga ciy boole dugalal taalib yi kon nag yàlla na yàlla sàmm te aar